ñu fekkee ko yal nañu ko sa borom nangul te duñ ko nangulee mu fulal ñu ko bu baax nga yàgg ci suñu kanam ñu yàgg koo def di sant ci sama sëriñ bi bu baax a baax di Cheikh Bassirou Fall alquran yal na sa borom yokki leeram di sant sama jëwriñ ji di sëñ Ngunda yal na ko sa borom yàggal bu wér maa ngi tuubati bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin bi nu santee suñu borom bu ñu mayee pour ñu am ci ndigal ci liggéeyal sa borom yal nañu ko nangul ndax de da nga ñoo soññ woon bi màggal gi jub si ñu doxoon ci ay tànk yu nga xamante ni pas-pas rek la woon soññ ci murit yi ngir sëñ Mor Diouf Diatty dellu takkaat suñu laxasaay ngir sëñ Mor Diouf Diatty sa borom nag alhamdulilah yal nañu ko nangul am nañ yaakaar ni nag ñu ko waxe woon fas nañ ko ni yéenee defe soññee woon nan ba murit yëpp takk laxasaay ba murit yëpp andi lin am ak lin amul lin man ak lin mënul kon nag sëriñ bi taalibe yaa ngi nii murit yaa ngi nii wëllëre yaa ngi nii na nga ñu ñaanal ci sa barke maam na nga ñu ñaanal ci sa barke waajur fi nga bëgg àgg yal na fa sa borom àggal ñuy naan ñu naar ci yow bëgg ko ànd yow ci cofeel yal nañu ko sa borom defal ñoo ngi sant waa rajo bi bu baax ñoo ngi sant waa réew mi bu baax maa ngi sant waa kër Cheikh Ibrahima Fall gi ca xam ni am murit laa bu nga xam ni ak bëgg rek laa yor ak bëgg rek laay waxe lii ma sol nii de cofeel rek la ndax waa kër sëñ Mor Diouf Diatty ñoo xew la tey ñi sama lépp ma sol vert balaa ànd ko ak ñoom waaye kër sëñ Bassirou Fall alquran laa see waaye dama deman xel comme tool sëñ Saliou dëpp jaar fa moom mu ni ma ana nga deman man ko faal man de xel comme laa demoon mun ma tool yi mu man ko man de faal sa barke rek laa dem mu daa di may ree daa ni ma tool sàngam la waaye waaw góor foo dëkkati lu baax nag ma ca demal loolee ma ci sant sëñ Bassirou Fall alquran bu baax ndax lépp lu ma am mooma lépp lu ma man mooma lépp lu ma yaakaar mooma képp ku ma sopp ci yoonu sëñ Touba sëñ Bassirou Fall alquran rek la waaye sëñ Mor Diouf Diatty ay wëllëreem ak ay doomam dañ maa bëgg moo tax ma dem ci ñoom ba jax takk aw ma ci ngor kon nag yal na sa borom boole addee ji ñu gën koo am gën koo fàggu ñu ñaanal suñ murit yu mag yi nekk suñ kanam yal na ñu yàgg a taxawoo bis bi nii ñu ànd ko ak ñoom wax dëgg yàlla ci suba ak léegi dara manqué wul dara jeexul xiifuñu dara Diouf maruñu dara Diouf lépp nooy na ànd naa ko dal ànd naa ko taalibi kon ñoo ngi ñaan ku dégg suñ kàddu gi ngir cofeel waa kër sëñ Mor Diouf Diatty yal nañ fi yàgg te wéttama ànd ko ak ñoom loolu rek laay ñaan di ko soññi di soññ sama mbokki Baay Faal yi nga xam ne soppe waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lanu waaye ñoom ñëpp waa kër sëñ Mor Diouf Diatty lañu waaye dañoo sopp Cheikh Ibra talaata ju jot ñu amal ko benn bis ci dëkk yi di ko sikkar di tudd yàlla waaye du sunu man waaye sunu yéene dong la ku dem Touba nag dégg sikkar sa ñëw fii da nga xam ne dañoo bëgg rek waaye du ak man waaye sëriñ bi nangu ñu dimbali ba nu man ca doo ci jàppee ñu man ndax ak bëgg lan am ci ak bëgg rek la sëriñ bi nangu kon yàlla nag ñu taatanal ban am ak bëgg ba saa boo wootee Diouf ñu ànd koog la say ak addiyee di ko andi maa ngi sant murit yëpp nag ndax ba muy tàmbali dama soññee wan mel na ni nag saa soññee bi yal na ci sa borom gën a dolli ay tawfiix ci waxukaay gi ndax da dem na fu ma musta dem ñu ma ci musta xam nan ma waaye lu ci jub sëriñ bi waaye lu ci sooxe mana waaye sëriñ bi nag ma kartanal ba murit bu ma déggoon ba ni soññee naa la leer ñëpp takk nañ ay laxasaay ngir bis bi te fas nañoo yéene takkaat laxasaay ngir màggal Tuuba ñun duñ jàjji duñ sonn duñu tàyyi jaag bi rek ci yàlla na yéex sëñ bi deewagunu de dañ fee bëgg a dund liggéey sëñ Tuuba ànd ko ak yéen sant nañ murit yëpp ndax lan leen soññ woon def nan ko dagg nañ ay laxasaay di toggi ñam
takk nan dari di toggi ñam boole kook ay ree ak pas-pas kon waaw leen góor waaw leen góorati maa ngi wàcc foofu samay kàddu ba déwén ak jàmm yàlla ñu ko sa borom fekkee ca man ko ci barkeb Cheikh Ibra jërëjëf. sëñ bi mu ngi leen nuyu ci nuyoo bu lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen tatagalit di leen ndokkeel ci bis bi ngeen ñëw di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax ndax ni mu koy waxee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadisul qudsi daal ni man aadali waliyan faqad ahsantu bil qarb ku noonu sama benn wàlliyu rek man yàlla attaqué nga ma guerre waaye boo dee Baay Faal la bëgg Seera Faal bëgg a bañ keneen kon da ngay leer ne kon sax Baay Faal la daal di des te sëñ Muntaxa dañoo soññaat ñun murid yëpp dañuy Baay Faal bu gëm te dëggal moo ko gënal jëmmam ji ndax ab Baay Faal dafa doon loo xay ni lu sensible la Baay Faal dafa doon loo xay ni moo gën a metti ndax yéen salaa salaam day wax ni man qaala laa ilaha illallah xaqan daxalal janna képp ku wax laa ilaha illallah benn yoon te muy dëgg ci yow da ngay dugg li nga xam ne mooy àjjana Cheikh Rafal nag ñëw jël baatub laa ilaha illallah ba woy sax nekk sa di liggéey ba sa am sa ngërëm Sëriñ Tuubaa gërëm ko sa kon loolee moo ko may li mu am tey waaye nag diggante Baay Faal yi Sëriñ Tuubaa mii nag dafa mel ak ñoom ak noonu ak Baay Faal yi ndax bañ ñoo ko ba dañ koy wooye Sëriñ Tuubaa aada Baay Faal kon am na lu mu xam si Baay Faal yi am na lu mu ñam si Baay Faal yi te waajuram it amoon na kóllëre ak Baay Faal yi kóllëre googu nag moo doxaat seen diggante ak yéen ñii ndax moom day wax rek li mu waxan sànq ni fépp si saw jënd fépp lu fi defee lu baax lu fay def moom jàpp na ne lu baax loolee moom lañ koy defal waaye fépp foo xëy dañ fay aaye lu bon loolee jàpp na ni moom mii lañ koy aayal kon foofu rek la nekkan mooy ci l'islam bi comme ni nga ko waxee woon keroog si appel bi rek na ñëpp takk laxasaay yi takk ko ba mu dëgër ñu wuy ji woote bi ndax suñu borom man ud'uuni astajib lakum bu ngeen wooyee rek ngeen daal dem wuy ji waaye nag te wuy bi nag wuy bànneex la wuy mbégte la ndax fàttaliku ay ñaari góor yàlla yu àndan di liggéey ba suñu borom subhaanahu wa taala gërëm leen muy Serigne Darou Seynabou Kéré ak Serigne Alhaaji Cerno moo tax nag ñu leen di fàttaliku waaye yow Baye Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ bi nee na mu ngi lay sant boppam ndax xam na ni lépp loo yëg si këram gii lu mën a doon di nga bàyyi sa yitte ñëw taxaw ko te bu la neexee kat nga ni kat sëñ bi kat du sama sëriñ wala sëñ bi du sama nangam ndax am nga faneen foo xam ne mooy sa wasila waaye da ngaa xam ni lépp fe bu saabixu ilal maxfirati wala saabixu ilal xayraat rek moo fi ne njëkkalanteem njëkkalante li nga xam ne mooy lu baax ndax lu baax moom fu ko ku baax gisee rek jàpp na ni moom da saa war am ndax bis bi ñu ñëw bis la boo xay ni bisu xéewal la ndax xéewal gi lee tax nga xam ne bis xéewal am na si ndax taw bi doon wàcc sànq te bokk na bëre bi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala ijaaba yi bëre bi nga xam ne jàmm bi bu fi ñaanee suñu borom subhanahu wa taala may ko mooy buy taw jamono jooju yàlla day ubbi li nga xam ni mooy bunti yërmande yëpp loo fi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nee na la ko may budulun sib te yaakaar naa léegi doon wàccee li nga xam ni mooy ab taw bokk na seet imam bu dee xutba bu xutba premier xutba boo toog diggante boobu loo fa ñaanee suñu borom subhanahu wa taala dina la ko defal am na ñun ak bu leqaamee li nga xam ni mooy ak julli diggante boobu kon yaakaar am nañ si yaakaar baax ni bis bi ay xéewal wàcc na si barke wàcc na si sant daare net am na si ndax gis ngeen sànq ndox mi ngi wàcc te ndox xéewal la kon loolu ñu ngi koy xam bu baax ndax bis bi sëñ bi day wax ne bisu faju aajo la bis la boo xam ne lépp lu si waay fas di nga ko gis ndax man mii sëñ bi xam na li may wax am na ko fi indi woon ndaw mu doon ab sécurité bi mu ñëwee nekk fi taxaw ba bis bi jeex bi ñu demee si suba gi maa ngi moom ñu ànd ñëw si sëñ bi mu tàggu sëñ bi di dem sëñ bi laaj ko lu ma lay jox mu ne ko ñaanal ma daal di jooy laxu sëñ bi ni ko sëñ bi leen rek laa bëgg damaa bëgg nga ñaanal ma am ba mën a teral sama yaay ndax sama yaay daa sonn lool sëñ bi ni ko loolee saafara na incha allahu rabbi ban fa jugee teguñu sa ay weer ci leen ko jël ko MDL gii muy liggéey mu nekk fa ba jamono jii mooy bi CCO amee problème bem lakkee la fa jugee waaye ba mu fa jugee ba ñu xëyaat ñu woowaat ko mu nekkaat li nga xam ne mooy côté Casamance li nga xam ne ab liggéey moo tax ba tey ji ñëw si kon daa mel li sëñ bi nii bés bii bisu faju aajo la kon moom mi daa mel aajoom jooje faju na képp ku fi indi aajo yàlla na ko suñu borom faj képp ku fi indi tawat yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala faj képp ku fi sàkku ngërëm it suñu borom subhanahu wa taala yàlla na la ko defal ndax sëñ bi am na ko te mane na ko te moom lépp ak si moom te sëñ bi mën na diis lool te oyof tooy nag te nag diis gann nag si baatin te boo xoolee ziar si mu oyof tool
ndax wax naa ko keroog nee naa la di nga gis riir mu metti ñëpp daw wuti ko fekk dara nekk fo ndax maam Cheikh Fall daan na wax naan ginaar gi dina yëlbu te si digg man ngi lay yëlbu te bu yëlboo ci bu wadd bu ko forle sax ñu ne ko Fall lu ñuy def mu ni na ni jafanu sax kii to wadd mu ñu jàpp la mooy tax doo wadd kon loolu nan koy bàyyi xel bu baax a baax ndax jamono ji nekk woote yi bari na mbooloo yi bari na kenn ku ne yaa ngi xalal sa bopp ni ko arab waxee ana june man anta du yow koo gis mu naan man la june du moom ndax fii koo fi gis ban naw ko di ko sukkal di ko raamal la ko may waajuram la wala maamam sëñ bi topp gi ñu koy topp gëm gi ñu ko gëm ak wóolu ko ak yaakaar ko ànd ak moom di liggéey la ko may mooy topp gi mu toppoon ay waajuram waaye fekkat ay waajuram dañoo jaar fee mu jaar fee kon yaakaar naa lii du amee nii kon nañ ci gën a góorgóor war xam ab pas-pas mooy jàllale li nga xam ni mooy nit ab pas-pas moo lay defloo lu ne ndax Cheikh Fall de nee nañ ba muy dem kër Serigne Touba lu góor yàlla di am aman na ko lu góor yàlla di man mënoon na ko waaye ak tarbiya la fa doon wut tarbiya nag mooy ak yar mooy ku ko tarbiya ku ko tasfiya ku ko àggale suñu borom subhanahu wa taala loo doon wër comme loolu nag ku ne war na see jéem a góorgóor waat bu baax a baax ndax sëñ bi moom li mu yor mayewul day jaay Maam Mor Anta Sali moom mi nga xam ne mooy waajur Serigne Touba bi Serigne Touba ba Serigne Touba moom amee ngërëm bay liggéey bay woote Maam Mor dafa ñëw jébbul si moom jaar wetu Mbàkke Bawal gi ñëw jébbul Serigne Touba ba muy delluwaat fu mu jaar dëkk bu mu jaar ñoo ne fàqu ñëw jébbulaat li nga xam ne mooy si Maam Mor Anta Sali Mbàkke Maam Mor bis jone mu ñëw fekk Serigne Touba toog si ab der boo ko der bi ni ko toogal moom it mu buuxaat ko der bi ni ko toogal Serigne Touba wax ko ni ko toogal yaay sama kilifa mu ni ko li tax ma jox la der bi yow da ngaa am ngërëmu sunu Boroom subhanahu wa taala muy Serigne Touba kon ngërëm mu si la lépp nag radiyallahu anhu wa radu anhum ngërëm boo ko xisee ba am sa lépp dina jag fii sa lépp dina jag fa te ñoom ñi kat am nañ ngërëmu sunu Boroom subhanahu wa taala ndax sëñ bi ban tàmbali si suba ba léegi lépp loo xam ne def na ko si amul lenn loo xam ne charia mën na ko saa jàmm lu charia ni déet lii ndax li gën a fort lay def mooy lu mën a def heure bu déggee kalimatul xaq muy laa ilaha illallah ñu nodd mu bàyyi la man def dem sa jàkka ja yaakaar naa jàkka ja waxtu yéen fa julli boo ko doon xool surtout sëñ Mor Diouf jàtti ña ngi koy fekk du bari te kon moom mu ngi dund li nga xam ne mooy charia lu mën a jàpp bu farata jotee dina def defi farata ñëwaat nekkaat li nga xam ne mooy si sunna tey soññiwaat taalibe yi nani ànd tax laxasaayu takku ba mu dëgër ànd di liggéeyal Serigne Touba ànd di liggéeyal maam Thierno Ibra Fati àndaat laxasaayu topp ndigali suñu borom subhanahu wa taala àndaat nag fonkaat suñu sëriñ fonkaat suñu waajur sëñ bi moom sa saa su ne nee na loolu rek laa leen di dénk góorgóor leen si jaamu yàlla bu leen sa kenn man waaye na ngeen góorgaat fonkaat suñu waajur bu leen sa kenn man day wax ni wax na ko tey sànq nee na ma kuy xool ba amoo sa ngërëmul waajur ba mu wan la ginnaaw perte nga kon nag kenn ku ne jéem a fàggu am sa ngërëm li nga xam ne mooy waajur moo lay jàlle fii moo lay jàlle fële kon nañ jéem a góorgóorwaat bu baax a baax a baax a baax nee na mu ngi leen di sant bu baax di sant mboolem koo xam ne ñëw nga si kër gi moom nee na jàpp ne bis bi képp ku fi ñëw rek moom nga fi ñëwal ku mu gis ak ku mu gisiwul ak ñëpp mu ngi leen di sant rawatina jëwri ni kër yi ñoom Baye Alhaji Thierno ñee nekk ne ñoom Baye Cheikh ak ñoom Abdoulahi ñi nga xam ne ay jàmbaar lan ànd indi seeni njaboot seeni soxna seeni doom seeni mag seeni xarit seeni soppe seeni wëleel Ablaye yaakaar na mbedd mi képp ku mu gis rek laa war a woon ni la kaay bi xewlu kon loolu pas-pas la li ko fi sëñ bi tege mu ngi koy def mu ngi taxaw bu baax a baax a baax a baax nit ñi di dalal gan yi ñoom jëwriñ aada ñoom màgget ñoom ñëpp ba sëñ Babacar mais ñu tër ñëpp sëñ bi mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm ndax kenn ku si ne na ngay jàpp ni bis bi yaa ko war a defal te loolu rek moo si am solo kon sëñ mu ngi sant ñëpp mu ngi leen di gërëm bu baax a baax kon ngeen tàllal rek sëñ bi defal leen ñaan jërëjëf